ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar di nuyu waa Sénégal Info di nuyu fii nga xamante fi la information yi soxe ko ñu naan que SM Info International ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar fi ñu koy commencé mooy que ni comme te ni nga koy waxtee le vendredi 11 octobre fi ñuy commencé information yi mooy que ni fële sa États-Unis Donald Trump ginnaaw ba Donald Trump moom li mu ba maanaam équipe bu campagne bu Donald Trump ñoom dañuy laaj utilisation avion militaire maanaam ñu jox leen avion militaire avion militaire yi ñu protéger Donald Trump ginnaaw dernière semaine ci campagne électorale bi ginnaaw bi nekkee ci dernière semaine bi daal ñoom ci lañu demandé armée bi ñu jël quelques avions militaires bu ko defee ñu mën a protéger Donald Trump moom ndaxte neenu dafa jot menace iranien yi moom Donald Trump. ba tey bokk na ci information yi neenu États-Unis mi ngi ci point pour transférer JASM 158B vers Ukraine. ak nee na bombe boobu nag nekk na bombe boo xamante dana capable maanaam mën na àgg plus de 50 régions ci Russie buñ ko dóoree mais mën na dem ba région bu Rostov. responsable américain yi ñoom ñoo déclaré ñoo wax lu mel noonu ndaxte nee nañu missile bi buñ ko envoyé Ukraine buñ ko joxe Ukraine mën na changer stratégie données yi ci conflit actuel conflit bi nga xamante ne ci lañ nekk ni mën na ko changer ci positif mais pas négatif maanaam daal c'est-à-dire bi ngeen déggee positif mooy que ni loo xamante ni daal lu gën la ci ñoom Ukraine ak États-Unis ndaxte neen bombe ba ancien version AGM 158A moom mi ngi doon daw plus de 370 kilomètres léegi nag dañ ko modifié mën na daw plus de 930 kilomètres moom missile bii nga di gis nii. ba tey bokk na ci information yi Russie ñoom temps yi ci raxas la nekk ba tax na neenu Russie dafa décider envoyé bépp immigrant bi nga xamante ni da nga fa ñëw par fraude maanaam daal da nga fa ñëw boo xamante ni jaarul yoon ci territoire Russie. nee nag Russie li muy def ni li muy fàttali nit ñi mooy fi Eldorado bu ngeen gisee gars yi ni leen neen armée bu militaire bu Russie ñoo leen accompagner nii ci aéroport bi pour ñu delloo leen fa ñuy jógee ñoom immigrants yi nga xamante ni dañu dugg Russie ci dugg bu jaaru ci yoon Russie nag ku ne xam na ni jamono yi nii affaire de renseignement moom moo lii bu demee ba di ko def lii affaire de renseignement ci la bokk maanaam pour ñi nga xamante ni ñooy ñëw di leen yëddu boo gisee raxas bi loolu ci la bokk te xam naa ni ñi muy dàq occidentaux yi ñoo ci ëpp. ba tey bokk na ci information yi moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Allemagne ñu naan que Annalena Baerbock moom dafa déclaré ni chef de Kremlin moom Vladimir Poutine parewul pour waxtaan ak Lapsor nee na solution pacifique guerre bi nga xamante ni moom mooy am ci Ukraine nee na waxtaan daal moom moo koy jeexal te actuellement nii Vladimir Poutine parewul pour waxtaan. aussi tamit moom Annalena nee na Ukraine actuellement ni bëggul lu dul maanaam ñu waxtaan ba jàmm am ku nekk xam na ni ñoom seen jàmm mooy que ni mu
Russie jox ko territoire am yëpp te ku nekk xam ne Russie fu mu toll nii lu mel noonu te xalaatu ko mais nag ku nekk xam na ni guerre moom dafa am fànn yu bëri guerre médiatique et tout lépp a ngi si biir quoi. ba tey bokk na si information yi fële Slovaquie ñoom dañ wax ni pare nañu pour arrêter assistance militaire biir Ukraine maanaam seen réserviste fa nekkoon mais pare nañ pour arrêter loolu. neen nag li nga xamante ni moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères moom moo wax lu mel ne moom Juraj Belanar moom dafa déclaré ni aussi mais teewul ñoom waa Slovaquie dinañ continuer di aide di dimbali Ukraine si wàllu humanitaire nee na malgré que arrêté nañu armement yi nga xamante ni danoon ko jox Ukraine mais lu jëm si wàllu aide humanitaire moom neen loolu dañ koy continuer ba léegi. ba tey bokk na si information yi Corée du Nord ñoom dañuy crime grave moom la Corée du Sud def dañu accuser Séoul ni ñoom dañu envoyé benn drone boo xamante ni drone bi daal dafa ñëw ba si espace su Corée du Nord ba tax na nee nañu loolu crime bu grave la ñoom waa Corée du Nord ñoo wax lu mel noonu neen Corée du Sud daal moo leen def loolu ba tax na actuellement nii nee na loolu aussi dañ ko jàppe comme attaque militaire nee ba tax na neen force armée actuellement nii pare nañ pour agir tous les moments. am na yeneen information yu ma gis sax ñu ne Corée du Nord mi ngi commencé déployer armée am côté bëgg def benn offensive côté Corée du Sud. ba tey bokk na si information fële si États-Unis tempête bi nga xamante ni am na fa ba mu mooy ngelaw lu metti loolu ànd ak taw ville bi si gën a loru nag mooy ville bu Floride neen actuellement nii lu tolloog fukki nit ak juróom-benn dee nañ si loolu noonu aussi tamit neen dégâts yi nga xamante maa yàq-yàq ya fa ngelaw li def tempête boobu yàq-yàq yam fa def buñ ko estimé si wàllu xaalis toll na si $50 milliards si région bu Floride gi yëpp. ba tey bokk na si information yi neenu fédération bu Russie dafa déposé benn lettre ambassade bu Japon bi nekk Russie di ko laaj li war lan moo waral Japon naan dafay def benn exercice ñoom ak États-Unis si octobre bi ñu nekk ak novembre moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères ñu naan que Sergey Lavrov moom moo wax lu mel noonu déposé noonu lettre boobu pour gars yi leeral leen loolu lan moo ko waral. ba tey bokk na si information Israël nee na moom dafa bëgg ubbi benn enquête si tir bi nga xamante ni tiré nañ ko si casque bleu yi ñoom nag waxuñu woon dara après neenu Israël mi ngi soog a wax lu mel noonu ginnaaw nombre maanaam ñu bëri si àdduna ak dëkk yu bëri si àdduna bi ginnaaw bi nga commencé ñaawlu daal si la Israël nii dafa dina ubbi benn enquête si tir yooyu nga xam ne tir nañ ko si kaw casque bleu yi ba tax na loolu bokk na si Espagne Sanchez ñaawlu lu mel noonu ba ni armes yaa xamante ni ñoo ngi koy jox Israël dañ ko war a arrêté ak Indonésie ak France aussi tamit ñaawlu na lu mel noonu. ba tey bokk na si information yi Pologne ak Lituanie ñoom dañu gis ni maanaam bis bu Russie dafay benn offensive jëm seen kaw ñoom dañuy attaquer direct Saint-Pétersbourg nee chef d'état-major bu Pologne moom moo wax loolu moom Raymond Andryszak moom moo wax lu meloon nee na bu fekkee ne troupe Russie dañu commencé si frontière Lituanie ñoom li njëkk a def mooy que ni dañuy réponse immédiatement mooy dañuy réponse si saa si
nee na nekkul ni maanaam dañuy bàyyi ba jour bi romb de mais nee na première minute yi si la ñuy répondre biir Saint-Pétersbourg nee nag diggante bi toll na si 300 kilomètres mais bu ngeen gisee carte bi noonu Pologne ak Kaliningrad ñoom ñoo taqaloo ak Lituanie ñoom ñoo taqaloo ba tax na daal ñoom ku nekk xam ne Saint-Pétersbourg moom mooy capitale u Russie waaye chef d'état-major bu kii moom bu Pologne moom dafa ni bu kiiwee rek benn maanaam bu leen gars yi defee benn offensive comme ni ñu defee woon biir bi ñuy dugg Ukraine nee na moom ñoom li njëkk a def mooy que ni frappe biir Saint-Pétersbourg Pologne moom am na F-16 ak yooyu mais Lituanie moom moo wóorul même Lituanie moom ku ne digganteem ak Russie def na fa ay barrière ba si pont yeeg yëpp def na fa ay barrage yoo xamante ni daal char pour mu jàll ko problème la ci kaw point yëpp moo Russie daal léegi defeetunu nee na demalante wunu dikkante wuñu mais nag am na benn corridor boo xamante ni fa la côté Biélorusse la jóge fa la Russie di jaar di dugg biir Kaliningrad ay jamono nag Lituanie gars yi kii woon nañ ko ba mu téewoon benn train boo xamante ni bi Russie la jóge woon jëm Kaliningrad waa Lituanie jàppoon ko mais waa Russie da leen joxoon ultimatum ni leen nan ko bàyyi nu mu gën a gaawee mooy bi guerru Ukraine bi commencé contre offensive bi Russie doon def bi mu commencé si la Lituanie defee noonu mais daal li am ba am daal mooy que ni diggante boobu muy jaar Russie di jaar pour dugg biir Kaliningrad moom diggante boobu moom la kii wax Pologne wax ni bu fa Russie jaaree pour def contre offensive si ñoom li njëkk a def mooy que ni cible yi nekk Saint-Pétersbourg di ngeen ko yàq maanaam Saint-Pétersbourg daal lépp loo xamante ni lu am solo la lu fa Russie am wala seeni kilifa yu fa nekk maanaam daal dinañ fa dóor bombardé dinañ ko bombardé li ñu bëgg wax daal ñoom waa Pologne. ba tey bokk na si information yi moom Sergey Lavrov moom dafa déclaré ni maanaam si condition yaa xamante ni war nañ ko négocier ak Kiev nee na chaque jour moom Zelensky dafay mel na benn seytaane boo xamante ni daal day wax n'importe quoi maanaam mën na wax lii tey mu génnaat si comme si que comme seytaane la ko déclaré la ko melale daal ndaxte nee na aussi tamit des fois mu wax leen chef de bureau am weddi ka aussi tamit nee na Zelensky li muy wax ci champ de bataille bi yëpp dara amu ci ndaxte la fa am actuellement nii lu ñëpp teg bët la te lu réel la loo xamante ñëpp ci teg bët waaw ba tax na daal nee na Zelensky li mu ko jàpp mooy benn homme politique boo xamante ni daal dafay wax lu ko neex mais xam na baax réellement li am. ba tey bokk na ci information yi chiffres yi nga xamante ni mooy mercenaires yi jóge ci étranger ci yenn réew yi ñëw di jàppale armée bu Ukraine chiffres yi moo nekk noonu nee nag ci biir am na ñoo xamante ni ci biir kii bi dañ ci handicapé ba tax na neenu Colombie moom moo ci ëppale Colombie mi toll na ci 89%. bu dee Pologne toll nañ ci 88%. bu dee Allemagne toll nañ ci 62%. bu dee France mercenaires yi fa jóge toll nañ ci 71%. bu dee États-Unis ña fa jóge toll nañ ci 64%. Colombie bi boobu nag moom moo sepp Colombie ndax Colombie dafa nekk réew moo xamante ni dafa am gang boo xamante ni dafa am doole trop ba tax na jamono yële passé am na ñu jaare woon Venezuela waroon a dem Ukraine waa armée bu Venezuela ñoo leen arrêté jébbal leen waa Russie moo tax Colombie boobu moo ci ëppale États-Unis bari na ay mercenaires yu mu doon jëlee ci gang boobu
ndaxte neen foofu gars yi li leen doon fay par exemple bu leen doon fay fukk buñ demee fële juróom fukk la leen di fay buñ demee Ukraine loolu moo tax ñu si bëre pare woon pour dem Ukraine mais aussi tamit am na mercenaires yoo xamante ni dañ dem ba foofu ba Ukraine li ñu gis xamuñu ko wala drone yu Russie yi sonal leen dañu mujj daw dakkal seen contrat daal. ba tey bokk na si information yi Macron moom nee na promesse bi nga xamante ni jox na ko Zelensky mooy continuer obligatoire di soutien di jàppale ak Ukraine di jàppale Ukraine moom président France Emmanuel Macron nee na loolu da koy continuer ginnaaw bi mu ko dalalee Macron moom bi mu dalalee benn Zelensky si benn réunion boo xamante ni amaloon na ko ak Zelensky biir Paris daf ko dig ni ñun dinañ continuer di remplir obligatoire matière fourniture militaire maanaam ak lu condition yi nu mu mënta mel ñun waa France dinañ la jàppale duñ la mas a bàyyi Macron moom nee na du mas a bàyyi jàppale googu duñ ko mas a bàyyi ñoom waa France si lu jëm si wàllu fourniture militaire ak formation personnel militaire yu Ukraine neen ñaar yooyu ñoom waa France duñ ko mas a bàyyi loolu obligatoire la boo xamante ni waa France war nañ ko defar waa Ukraine te duñ ko mas a bàyyi dinañ ko continuer daal. ba tey bokk na si information yi neenu Ukraine dafa war a dugg biir OTAN après guerre bi am digganteem ak Russie mais bu fekkee ni maanaam dina dugg li mu bëgg a wax moom William Taylor li mu bëgg a wax mooy que ni Ukraine pour mu dugg biir OTAN il fallait que guerre bi mu nekk nii mu jeex ndaxte loolu ci charte yi la Ukraine kenn mënu ko actuellement nii buñ ko dugalee ci kii tamit buñ ko dugalee ci OTAN obligatoire la OTAN dugg ci biir guerre bi te OTAN dafay daw lu mel noonu ba tax na neen bu fekkee ni Ukraine jàmm dellu si na si jàmm joo xamante nag jàmm ju jaar yoon la mais pas jàmm joo xamante ni daal Russie moom moo diriger foofu moom William Taylor nee na bu fekkee ni Russie moo diriger foofu kon Ukraine du mas a jóg si agression yaa xamante ni Russie mi ngi koy def aussi tamit nee na Ukraine depuis 3 ans et que Russie mi ngi koy noot ba tax na moom William Taylor moom ancien ambassade États-Unis bu Ukraine maanaam toogaloo na États-Unis biir Ukraine depuis maanaam 2006 ak 2009 aussi tamit yore woon na charge affaire États-Unis biir Ukraine maanaam lépp loo xamante ni lu États-Unis soxla biir Ukraine la mu war si waxtaan autorité ak yooyu moo nee na loolu yore woon na ko 2019 ba 2020 ki wax loolu nag mooy New York Times. ba tey bokk na si information yi mooy lu jëm si région bu Kursk depuis que offensive Russie bi commencé ba léegi te ñi ko jiite bokk na si Tchétchénie bi ñu naan ko Aldinov moom nee na force Russie yi déjà libéré nañu 15 localités yoo xamante ni Ukraine nangu woon na ko depuis bi ñu commencé léegi nangu nañu 15 te yoo xamante ni bokk na si maanaam mi ngi si biir région bu Kursk nee na 15 yooyu nag force armée ukrainien yi ñoom ñoo ko yore woon ki wax loolu nag mooy Aldinov si benn interview boo xamante doon na ko def ak journaliste bi naan Pravda. ba tey bokk na si information yi tey ji bi Lapsor di dajante ak Zelensky
nee na ñoom pare nañu ñoom waa Lapsor chancelier bu Allemagne moom dafa déclaré ni ñoo ngi programme benn aide militaire boo xam toll na si 1,5 milliard de dollars ak ñoom ak seen i alliés bi muy taseek Zelensky si la wax lu mel noonu nee na Allemagne ak Belgique ak Danemark ak Norvège ñoom pare nañ pour fournir Ukraine programme bu toll si valeur bu toll si 1,4 milliard d'euros 1,5 milliard de dollars bu dee si dollar moom la déclaré moom chancelier bu Allemagne Lapsor aussi tamit ne conférence de presse boobu moom président Vladimir Zelensky le 11 octobre maanaam bis ni tey la doon def conférence de presse boobu ne Lapsor également révélé ni Allemagne pare na pour fournir programme mu aide boo xamante ni toll na si moom en personne ba moom ak ay ñoom Belgique Danemark Norvège ñoo ko bokkoon mais bii moom spécial la pour Allemagne nee na moom dana spécial pour moom dana toll si 600 millions d'euros toll si 600 bu dee si kii muy tolloog 660 millions de dollars. aussi tamit ne dina leen jox 5e système moyen porte Iris ak char ak ay obus ak ay munitions ak ay drone dana bokk si li mu jox Allemagne li muy jox Ukraine. ba tey bokk na si information neen Cameroun ñoom dañu interdit képp koo xamante ni day wax lu jëm si wàllu santé seen président bi loolu léegi dañ ko interdit biir Cameroun ndaxte nee na am na ay rumeurs yu jóg ni président bi dafa décédé si la ñu jël décret boobu nag ni bépp ki jël décret boobu mooy ministre administration territoire bu Paul Kagame ñu naan ko Atanga Tiji moom moo joxe lettre boobu que ni daal léegi tere nañu bépp média boo xamante ni dafay wax lu jëm si wàllu santé président bu Cameroun. ba tey bokk na si information yi neen Pologne nee na moom ñoom dañuy continuer di fay abonnement wu terminaux bu communication bu satellite bi ñu naan ko Starlink leen Pologne moo koy fay Pologne nag nee na dana continuer abonnement boobu ki wax loolu mooy ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Pologne ñu naan ko Radosław Sikorski moom moo wax lu mel noonu ne ñoom dinañ ko continuer di ko fay ñoom abonnement boobu ndaxte Elon Musk début ba dafa leen ko mayoon mais par la suite si leen ko nangu si la ni daal pour ñu utiliser ko faaw ñu fay léegi noonu si la Pologne jël charge boobu transféré waa Ukraine lu tolloo ko 20 000 terminaux Starlink depuis 2022. ba tax na nag nee na abonnement bi dafa jeexoon actuellement ni Pologne nee na moom dana continuer di dana defaat beneen abonnement si Starlink man nag réew yi comme ni ni joxe seen aide militaire yeeg ay abonnement yi ngay gis ak man daal dama jàpp ni ñii États-Unis moom moo leen di jox ñoo leen di jox xaalis ñu koy def ci seen tur mais yenn réew yi metti difficulté jamono ji nu nekk nii difficulté yi nu nekk yaakaar naa ne amuñu kii naan dañuy soutenir Ukraine si xaalis yu toll noonu ndaxte ku nekk xam na ni ba si France rek am na côté yoo xamante ñoo doon manifester si maanaam dund bu cher beeg yooyu ak yeneen réew ñoo doon manifester aussi yu mel noonu ak ay même Allemagne sax amoon na fa fan yii passé ñu ni gars yi pour ñu dafa am maanaam léegi Allemagne dafa bari ay chômeurs ñoo xamante ni am nu liggéey ban taxaloon si ukrainien ya fa ñëw taxaloon na si ni ñoom ñoo waral loolu ndaxte bari na liggéey yoo xamante ñoom ñoo fay liggéey aussi tamit am na ukrainien yi ndaxte Allemagne la mu accueillir si ay ukrainien dafa bari trop. ba tey bokk na si information moom Nihon
Hidankyo moom dafa ni situation xale yi nekk biir Gaza dafa mel comme Japon fin guerre mondiale. nee na moom nee na actuellement nii xale yu ndaw yi nekk biir Gaza situation yi ñuy dund comme di boobaak léegi toll na si 80 ans maanaam toll na si juróom-ñetti fukki at maanaam bi fa États-Unis dóoree nucléaire bombe atomique nucléaire moom moo tax muy wax lu mel noonu ndaxte maanaam dafa bëgg wax ne am na si xale yoo xamante ni dañu réer seen am na ñoo xamante ni seen famille gaañu amuñu fu ñu jëm comme xale palestinien yi boobu ngeen di gis si suuf moom ay famem maanaam ak moom instant yi gisul famem xale bi ngeen di gis ni gisul famem dañ ko gis si dañ ko gis maanaam waaw dafa perte ay famem maanaam ay famem dañu dee ñu gis que si milieu bande de Gaza muy taxawal amul kenn koo xamante ni mën na ko accueillir wala affaire maanaam amagul fu mu dëkk daal si lañ ko gisee noonu doon wax ak moom ñu gisee si photo bi noonu ndaxte da wax dëgg dafa daw yaram trop. ba tey bokk na si information yi neen Bahreïn tey dafa amoon ay manifestation yu métti yu fa amoon ñu doon manifester nag mooy ñi manifester di jàppale Liban ak Palestine waaw Bahreïn nag ku nekk xam na ni moom waa kii lay jàppale maanaam Israël la àndal Bahreïn mais population bi tey ñoo wàccoon ñi nga xamante ni ñoo jàppale waa Hezbollah ak waa Palestine mais nenu gars yi repoussé nañ leen. aussi tamit lu jëm si wàllu Hezbollah neenu Hezbollah actuellement mi ngi commencé mi ngi préparé benn guerre bu yàgg ak Israël nga xamee loolu mooy que ni journal bi ñu naan ko Reuters ne mouvement boobu seen combattants yi toll nañ si 100,000 personnes neen actuellement nii guerre bi mi ngi koy amal diggante mag Israël su côté frontière sud bi moom la journal bi wax aussi tamit neen seen guerre bu njëkk ba waaw dañ ni actuellement nii mi ngi perte gum na 47 combattants si guerre bi mu commencé entre Israël ak Hamas neen par rapport ak guerre ba le passé 2006 guerre boobu neen moom pertoon na si moom Hezbollah pertoon na si 20% si ay nombre combattant aussi tamit ba léegi si Liban boobu neenu Israël boobaak léegi toll na si 7 heures de temps neen dafa frappé armée bu libanais ba tax na neen am na 2 soldats libanais yoo xamante ni dee nañ si frappe israélien boobu noonu aussi tamit neen am na 3 yoo xamante ni dañ si blessé yu métti mais nag ba léegi actuellement ni Israël mi ngi rey présent divers membres force sécurité yu libanais yi boobu léegi mi ngi koy rey mi ngi leen di rey te bari nañu doon wax ni est-ce que Liban du dugg si biir guerre bi ànd ak Hezbollah di xeex ak Israël waaye ba léegi daal loolu ñoom dëggalaguñ ko ni dugg nañ si maanaam ñoo ngi jàppale Hezbollah si guerre bi jamono passé Benyamin Netanyahu doon na wax ni maanaam population wu Liban nañu génn si xeex bi ñoom ak Hezbollah la daal nañ si génn. waaw xam naa fi ñu koy jeexalee rek mooy que ni porte parole bu Ansarallah ñu naan ko Yahya Sarri moom dafa déclaré ni Houthi yi ñoom def nañ 2 opération militaire si mer Rouge bi Océan Indien yi mais Ansarallah attaqué nañu benn bateau pétrolier boo xamante ni day yeb pétrole américain si mer Rouge bi. nee na bateau boobu nag ñoom Ansarallah dóor nañ ko 11 missiles balistiques ak 2 drone opération bi nga xamante ni ñoom waa Ansarallah def nañ ko tey
xam naa foofu laay tàggoo ngeen di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.